farifal ñi reer samay rakalanu ñaar ñi samay rakalanu kenn ki seen moolu tolan la no bokku ndey ak bay dañ fi tembe depuis aljuma singon lañ fi tembe bon ñu doon dem dalba bi ñu dem ko dalba dañu combat walon mais seen galu combat daf leen muju bayyi dem bim leen bayyi dem mu am juroom benn fan ñom ci don ci la sénégal combat woté bimu woté ni pap silofal da do dem dalba waye bimu ñew mësinam dafa pan motam mujul exi bon bima amé 6 jours ñun ci lañ ko dora yek bobu lég do na séré suñu ay djéwo samaay doomu baye ci goxam baye teumul non amna ñaari fën ci geejgi sét len gisunu len naka demb jagn ni fi ñenti gal ñaar ñi ter nañu tay sen na len ni ñom gisunu len dañu bëgg nak ku ci dimbali ta jappalen ci ta yalla tax ñu jëm fi fexé def ay jéwo parce bu ñu wone teumbal ay marine bi wala soit que eliko bi ñu jappalen za ta yalla tax ndax bobu lig dafa xaw yag amna fukki fan ci tay quoi aljuma jénu génna la aljuma jénu génn ba aljuma delu ci wat tay la dimanche bon ça fait 10 jours wa bu ñu nak ku ci mën dal dimbali wax deug fa yalla jaxla nañu dal wax deug fa yalla dal am amone ci solution dal bu don sonu sago nak ndu dima len ci jappalen ci xol ak ta yalla tax ndax reer bi dafa yag dal ak personne no ci nek capitaine papa silla fall ak rakam bu nan bara fall ak sen ben mol tonal bi mom jotuma ko won xam nak wax deug fa yalla 3 personnes lañu mom waaw